أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه لما ربنا nel rajihoon mu gën xanaa yow haddina nii nga nu def inna lillahi wa inna ilayhi lema rabbuna nel rajihoon mu gën xanaa yow haddina nii nga nu def saqi nga tay sun woowa xiin bu masaan di taw ndab yépp niin yóbbu nga tay ku ñépp miin yóbbu nga mbër mu rëy jëjëf cey alxuraan foo xala jëm sa waaja sëñ mataara dem tey ñàkk nga ko mustaham ji jëm kay raw na ba wif cey booba tàpp fu koy jëlee cey sëñ mataar moo darale mboolem lu baax la dajale bu mam gu rëy gën ak la bif sëriñ mataar jenn du maas laaj leen ko baax xarabanaas tey alquran dana ko raas fu muy jëlee te yooya sëf tey alquran dana gëlëm ndax ñàkk na tey xaritam bu masaan na gis ko wetam xol baak bëtam ba daawul raf quran la defoon ci xolam quran a jeexal alalam cey sëñ mataar yaa bari ndam tey danga xam ne xam nga yëf lebal nga buur bu mën a fay yoral sa bon ta dal di xëy tey danga xam ne géej du lay fayeekul nag yow rëy nga jëf joowul fa kër ga xiliin nuyul ma xayrul mursalin nuyul aba bakar ta teen xanaa gisoo Seex Bamba faf jekkil ta toog foofaay sa kër jëf nga jëfi ahlu badar jigéeni hóoru nañ la wër yow geggunul bay nga salaf masambatu rem abdulaat te nga taxawulu nag ñëwaat ba say rongoñ fer nga dikkaat ji jëmm kët kenn du ko cof أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم